Musukele sukuno no beke mumbolo sabari nadi mini koro nyana fimbe na sheri ibe kasi wow nyana fi munde kila wow Miss parla wa ça va bien Ça va bien. Ça va. C'est Lama. Yo, moom Sénégalais. Ah. Non, sant. Dem na sa kaw. Waaw, dem na solo woon. Man maa la si tool. Jibi. Kii la. Ah, yow tamit. sama kii ngay gis nii sama patron la. mais bi ñu tollee fee ngay génn daf la gis rek jooy quoi. C'est-à-dire sa waa ji xam nga lan la. Jibi kaay nii. Yow jàng nga. Waaw def naa si jot ya. Ah. Jibi kii laa doon seet. ah oui parce que yow la yëpp ñu ngi wut secrétaire ah. voilà yow laa doon wër. xam nga man dama yor benn société. bu mag. société bu mag a mag. yaa ngi dégg man ku ma xamul Sénégal ku ma dégg naka la ko olof di waxee. ñëpp a ko xam Lama production. ku ma déggul xam nga ma. yaa ngi dégg ma yor société bu mag nag mu nekk fële yo côté yo ma soxla woon na secrétaire te secrétaire moom xam nga foog mu mat secrétaire. Yow yaa yor société yow. moom mii la ko yor moom mii man maay attaché am kii ni nga koy gisee nii alal bu bari la yor kii borom teranga la kii ngay gis nii. Sa société yow fu mu ne. waaw gis nga boori yow jël nga carte de visite. wala suñu carte de visite yi yëpp. voilà Lamarana Jaldo yaa ngi dégg léegi na nga woo ma soo ma woowee nga ñëw ñu waxtaan yaa may dégg waaw ndax man ku ma déggul ku ne xam na ma loolu leer na ku ma xamul dégg na ma loolu moom leer na loolu leer na. maa la wax loolu Kañ laa fi ñëw. moom mën na ñëw. moo xam yaa xam daal yaa xam ndax léegi boo wootee nga taal oto bi ñëw jël si la. il ne nous dérange pas ah oui ah oui. voilà Ok, merci. merci merci beaucoup waay. merci yaa ngi door a tebbi as. yow gis nga booy bi xool nga ko bu mu la rëcc de booy bi jinn la man xool naa ko. yow silence da nga bari wax affaire yi boo koy xool doo ci boole wax xool nga man kay xool naa sama xel moom nekkoon na ci waaye nag bu jinne bëggee tax moom ku yëg daanu. jeex na sa waa ji. nañ dem ba suba wala